أعوذ بالله من السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وجنودي بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله السميع العليم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu nuyu leen ziar leen tabaarakallahu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Talibe TV fa tabaarakallahu tey ñu ñëwaat ci émission bi nga xam ne moom mooy safar ak fa tabaarakallahu safar ak tey ñu ñëw ci ànd ak cuun bëgg Bàmba fa tabaarakallahu ñu waxtaanee lu jëm ci wàllum safar lu jëm ci wàllum tabaarakallahu Serigne Touba buñ ko waxee rek tabaarakallahu am na lépp balaa ñu sori ñu bàyyi cuun mu nuyoo cuun salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. aouzu billahi samil alim min ashaytani rajim. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Ismaïla ñu ngi leen di delloo nuyoo tey nuyu mbokki internet yi ni seetaan à travers Talibe TV lu njëkk loolu nag ñuy wax jërëjëfati sëñ Tuba jara am maam Cheikh Ibrahima Fall di jël sunu nuyoo ak sunu siyaara di ko teg ci loxo Serigne Touba mi nga xam ni jamono ji moo fi ne di Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal yàlla mu gën fi yàgg lool te gën a wér ba bépp naal gu mu naal bëgg ko liggéeyale diine bëgg ko liggéeyale yoonu murit suñu borom sottal ko noonu la ñuy nuyoo it xalif général des Baye Fall muy Serigne Cheikh Jëmm Fall di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool di toxtal ci naan gi bépp xalifa gu ne ci yoon bi ak képp nga xam ni da ngay dundal diine l'islam di yeesal sunu jokkook sunu gëm ak sunu yaakaar ak sunu doyloo ci Cheikh Abdullahi wa Xadim Rasulullah nga xam ne mooy sunu bunt Sëñ Tuubaa nga xam ne moom moo féetewoo foofu ca Ndar di ko ñaanal mu gën fi yàgg lool ngir day sagu diine Ismaïla kon. mbokk yi kon bu ko defee dégg ngeen cuun nuyoo bu am solo yi mu nuyoo. kon cuun bu ko defee safar la ñu wax. jamono yi gis nañ ni tabaarakallahu réew mi mel. macha allah ku nekk ngi safar. maanaam soloog safar. gi nga xam ne sax mën naa ne moom la mbokk yi di def laataa ñu yegg ca bés ba lan mooy solo si. waaw Ismaïla laaj gi am na solo lool ngir avant ñuy tàmbali waxtaan gi yow Ismaïla boroom xam-xam nga weesu nga it di boroom xel léegi ma bëgg waxtaan gi lépp lu ma wax loo d'accord nga ni ma d'accorduma strictement mu leer ngir it dañuy wax mu leer. d'accord nag léegi Ismaïla safar weer la ndax it Laxdari boroom Laxdari dafa ni araam na ci bépp mu kalaf muy jëf lu mu xamul àtte gi kon faaw ñu xamal nit ñi lan mooy safar ba noppi dafa am safar am muharram am tabaski digg tabaski comme ni mu amee janvier février mars safar di weeru wolof ndax bu njëkk mag ñi ci weeru wolof yi lan daan jàpp Sëñ Tuubaa nag yàlla dogal safar di weer wi nga xam ni mooy weeram ngir it bu dul weeru gàmmu weeru safar la ngir weeru gàmmu moo gën ci weer yi weeru safar a ci topp Sëñ Tuubaa nag weeru safar ci 18e nekk bis bi nga xam ni ci la génnoon ngir liggéey li ji li diini waaw maanaam it bu nu jàpp ni Sëñ Tuubaa dellu si kii ba mu amee ndam lay feete déedéet avant muy dem. dem nga lay féete. dem nga lay màggal. ñu bëri nag dañoo defe ne ñëw gi. lay màggal. déedéet. dem nga la. dem nga ba muy génn taxaw buntu Mbàkke Baari Jolof la ni xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar Ismaïla xamal lu gën a doy waar ci wax ji muy Sëñ Tuubaa waxul ni génne nan ma xarajtu génn naa ok bésub samedi xam nga lan moo tax ñëpp war a màggal bés bi li xidmatil muxtaari fii chahri safar waaw kay ngir liggéeyal ji li yonent yàlla Muhammad kon Ismaïla jullit yëpp am wàll ci safar ba tax na nag Sëñ Tuubaa waxam du waroo mukk ngir waxoon na ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu kon yeesal diine gi ko fi indi mu jógaat ni day liggéeyali diine te yonent day liggéeyali yonent bi te yonent bi amul lu dul diine kon waxi waroowul léegi nag nga gis ni ñoo ngi tàmbali di safar te yeggagunu Tuuba xam nga màggal gi Sëñ Tuubaa bi mu koy wootee mag ñi dafa ni nanu jàpp benn bés mooy bés bi mu génnoon ni Sëñ Tuubaa moo njëkk màggal am gàtt rendi ko ni mag ñi
Sëñ Tuubaa ci boppam jox ko mag ñu xew ni leen bés bii bu dellu see na ngeen ma ci santale yàlla mag ñi tuddee ko tabaskiwaat comme que bés bu nuy rendi la te tabaski la nu baaxoo rendi mu waat leen ba mu ñëw ni bëgguma bi daa bu leen ko tuddee tabaskiwaat bëgguma bi daa nañ ko tuddee màggal màggal gi nag mu ni bés bi bu dellu see ku ci ne fa nga ne na nga fa teral sa njaboot santale ma yàlla ku ci ne fa nga ne waaw kay na nga fa teral sa njaboot santale ma yàlla lan moo tax ñuy dem Touba Sëñ Tuubaa jóge fii ci zahir ngir du ko fiy jóg waaye nëbbu na ci suñuy bët Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw wéyale loolu Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Fadal ñëw nga xam ni moo daan wax naan saa fekk yéen a ngi may gis yéen a ngi gis Sëñ Tuubaa bis bu ngeen ma noppee gis ku ngeen gisati doomi Sëñ Tuubaa la waaw moom Sëñ Fallu ni nag lu baax lu ne Touba la gëne comme que sëriñ bi fii la ne woon na ni ñëw Touba di fa santalem yàlla Sëñ Tuubaa di fa màggal bés gi kon looloo waral dem nga ok jamono di dox Sëñ Fallu jóge fi suñuy bët Sëñ Abdou Lahad wéy ci loolu Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke wéy ci loolu Sëriñ Saalihu Mbàkke wéy ci loolu Cheikh Mouhamadul Amin Baara doomu Sëñ Fallu ñëw nga xam ni bi mu ñëwee toog li mu njëkk wax mooy ñi ko moom dem nan ñi ko bokk fi des te lu nu bokk lu ne dañ koy waxtaane ñëw ni kat xam nga Ismaïla ku am match da ngay entraîné doo dem doo bàyyi ba match bi jot nga dem football yi moom mu gisee noonu ni kon nanu màggal fa nu ne ba noppi barkeelu ca waxu Sëñ Tuubaa ga mu ni woon ku ne fa nga ne na nga ma fa santale yàlla nanu barkeelu ci loolu soogay ñëw Touba. maanaam pour waxi Sëriñ Touba barke gi mu barke moo dellusiwaat ndax daf ne kenn ku nekk fa nga ne na nga fa màggal léegi bi Sëñ Fallu ñëwee ne lu waay di def ma nga gënee Touba ñëpp dem waaye ndekete waxi Sëñ Touba ja du fay moo indi safar si moo indi safar si tab loo xamul Sëñ Mouhamadou Lamine Bara doomu Sëñ Fallu kon nga gis ni waroo amul wute amu ci jërëjëf kon lii lee moo waral safar léegi nag Ismaïla Sëñ Tuubaa li waraloon génn gi faaw ñu wax ka ndax génn gee waral màggal gi lu waral génn gi ok Cheikh Moussa Ka dafa ni ndax da nga ne waxul génn nañ ma déedéet génn naa la ok te nit ñi dañoo jàpp ne dañ koo génne ok Ismaïla tey boo jëloon taxi fii ni ko dama bëgg nga yóbbu ma Grand Yoff waaw taxi bee la yóbbu wala yaa ko yóbbu xam nga da nga naan taxi bi dama bëgg nga yóbbu ma Grand Yoff waaye boo toogoon fii ni taxi bi dew ma taxi bi bu amul yitte Grand Yoff du fa dem de te tubaay bi wutuñu woon dara Gabon Sëñ Tuubaa moo tax ñu dem Gabon Sëñ Tuubaa moo leen def outil ngir liggéey li jékk yàlla liggéey li jékk yonent yàlla Muhammad nit ñi nag dañoo jàpp ne maanaam mbugal lañ ci jublu waaw xam nga yéen borom xam-xam yéen a wax ni yàlla lu muy def da koy wutal sabab pourtant yàlla ba mu jógee la ñu yonent bee gën ñëpp lu war loon mu koy teg épreuve xanaa gënul ba pare ku gën kay dan la war di dara épreuve bu ne teg nag ngir prouver nit ñi kii moo gën kon il fallait que nag Sëñ Tuubaa ndax yàlla amul dara lu muy may lépp da koy jaay léegi nag li waral génn gi laa lay wax yii de lay maye ñaaw ko fit da koy maye gis nga loolu yii de lay maye Sëñ Tuubaa dafa dugg xalwa ca daara yi daar ca jumaa yi Daaru Xuddoos yonent yàlla Muhammad fekk ko fa ni ka 43 mois moo la desee nga am 40 ans 3 mois waaw te terewul ki taxañal naa la yoon bi nekk nga xut bu zamaan bis na ko tey Sëñ Tuubaa jël ko ak fierté ngir lu ko yonent bi jox ni ko waaye dama bëgg lu ëpp loolu Ismaïla Sëñ Tuubaa ku amoon gis-gis gu sori la lu ëpp xut bu zamaan waaw ni ko bëgg naa lu ëpp xut bu zamaan yonent bi ni ko lan la mun ko dama bëgg a bokk ci say ñooñ mun ko ñan mun ko waa ahlu badar yonent bi ni ko loolu nag mënatul ne waaw xaree ko doon maye te xare amatul teg na nu jaas yi Sëñ Tuubaa ni ko man daal xaw ma nu mu mën demee waaye loolu laa bëgg yonent bi nag ni ko danaa la laajal sa borom mu laajal ko suñu borom ni ko na ñëw ma teg ka ay natt waaw bu ko defee mu échanger lale waaw lam naroon a fekkee Badar mu daj ko fale dëgg la xam nga Ismaïla dañ ni woon ku ni yonent bi bu ma fi xare fekkoon danaa xeex waxtu julli jot
jógoo julli waxoo da lu la neex rek ngay wax bu la fi xare fekkoon nit doo dem ok ndax jug jullee gën a yomb dem xare léegi Sëñ Tuubaa ñu koy ñu moog yàlla ñu juboo ci contrat yonent bi ni ko yàlla nee na danañ la teg ay nattu te doo onk doo ni boo ne ñu réinitialiser contrat bi waaw ah déedéet da ngay dem safara de waaw ngir yàlla contrat moom day leer ok Sëñ Tuubaa ni yonent yàlla Muhammad bakkan bi yilifuma ko nang ma ko gàddu lu bakkan bi attan jom gi attan na ko ku am jom ni Sëñ Tuubaa bët mus ci tege déedéet lu bakkan bi attan jom attan na ko waaw kay ba tax na mu jëlaat taxaw ni sababu xaybatiya anna allaha arada an anaala min hujaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi Sëñ Tuubaa moo lay wax ba léegi objectif u génn gi oustaz Ismaïla waaw moo la koy waxaat ni li sabab sama absence ci réew mi génn gin ma génne ma génnoon ka li ka sabab mooy yàllaa ma woo ni ma da ngay ñëw liggéeyal ma may la daraja gu nit mësta am ngir Sëñ Tuubaa li mu bëgg loolu yombut de xare jeex nga bëgg bokk ci xutbu zamaani ci astafurlah waa ahlu badar dafa yomb mu ni ka da ngay am daraja gu nit mësta am boo liggéeyee génnee liggéey da ngay nekk xaadimu rasul fi daw mi ñu yaakaar fa lay yam mu ni ka da ngay nekk shafi'an li xaw mi yaay ram bu xeet bi bu ëllëgee Sëñ Tuubaa nee na ñett yi ñoo waral génn gi léegi Ismaïla dama lay wax ba xam Sëñ Tuubaa ñett yi waral génn gi dama lay wan ni am na ko wala amu ko léegi bi ci njëkk mooy da ngay am daraja gu kenn amul Ismaïla ñi ñuy tuddee wàllu Sëñ Tuubaa nee na Libreville laa leen dépassé waaw limbar wali waaw yasara lii mun naa la daa libar wali man qaada lii maa xaaba an kulli wali ñi ñuy tuddee wàllu yàlla jox na ma ca Libreville loo xam ni raw naa leen ñoom ñëpp ñu yaakaar fa la yem mu ne xaaba maqaami an siwal baaxil karim wa inna ni abdul xadimun laa yarim nee na sama maqaama kawe na ku dul yàlla Sëñ Tuubaa Ismaïla bëgg gi mu bëggoon yonent bi taxul mu koy jaawaleeg yàlla mu ni wa inna ni abdul xadimun laa yarim li may nekk jëwrin yonent yàlla Muhammad yépp jaamug yàlla laa yarim guddul dog xam nga ba léegi Sëñ Tuubaa mi ngi liggéey yonent bi kon maanaam li àll bi di rëy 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 mi ngi bàyyi xel njool Màkka laay da jaawalewu ko benn yoon nga déggaat mu ni am na daraja kon gu kenn amul muy ñëwaat muy xaadim rasul bi mu ni allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina nee na bi ma nekkee ci biir gaal gi la ma yàlla nangul ni yow kat yaay xaadim rasul waaw ci gaal gi booba xanaa demul sax bay ñëw nangu ko ni ko yow yaay xaadim rasul moo tax moo xaat ne raama rasulallahi min ilahi kaw nii xadimahu abdullahi yonent yàlla Muhammad moo sàkku ci yàlla ngir man ma nekk abdullahi wa xaadim rasul waaw kay kon moom dafa jóg rek bëgg yonent bi wutaatu ci dara leneen lu mu ci am da ko lay wut ak ku ko bëgg te man deseetuma dara ci ragal ndax ragalee naa ak suñu borom subhanahu wa taala bu dee bëgg lépp bëggee naa ko njol màkk ñu ni ko waxal mu ni mahabbatiyal muxtaara sayyidina xubbul maghani wa ahlina wal walad yéena nu jàngal ni bëgg gi ngay bëgg yonent bi du dëggu ci yow mukk feeg yonent bi gënal la say jabar say doom sa alal lépp lu nekk mu ni bëgg gi ma bëgg yonent bi moo dàq ci man bëgguma doom bëgguma dëkk bëgguma leneen lu dul yonent bi nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi moo ko dàq ci moom waaw yaa ngi déggat léegi nag wax naa la ñaari muy am daraja gu kenn amul nekk xaadim rasul bi ci des mooy rambu xeet bi Sëñ Tuubaa dem ba ñëw te dafa ni woon toog leen su ma demee ñëw liggéey ñëw ngeen jariñu dellu si ni ijaar ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yow ma jameel xalq niiraana yow yàlla defal sama dellu feenee muy seen mucc ci safara moo tax Cheikh Moussa Kani budul woon ak demam ga kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan yi nee na budul woon demu Sëñ Tuubaa gii kon wolof gi ñëpp ay nasaraan la nii te kon waat na ci yàlla ni ñëpp dem safara ndeysaan yaa ngi dégg bu baax kon lii ku am ndam ji yëpp te ndam yi du yow ba nga ñëwee nga soo ngay feetewu de déedéet moom ba muy génn la fixé objectif am xam na ni ñii muy dajal moo leen mën junni yoon te Ismaïla li gën a doy waat Sëñ Tuubaa xaarul tubaab bi jël si ko Mbàkke Baari
pour walla ni moo leen yóbbu jeewal la taseeg ñoom. dafa yëg nit ñi di ñëw walla. déedéet tubaab bi dañ ko bind lettre yoon convoqué ko mun leen du yéen a may yëkkati sama boroom a may yëkkati amaguma ndigal du ma jóg. waaw demul waaye nag terewul Sëñ Tuubaa ku respecté woon loi la mu yabal Cerno Birahim damal daal ni ka boo demee lettre gii ma la jox kaak tubaab bi loxoog loxo waaw te Ismaïla booba jamono yooyu tubaab bi dañuy rendi de tëral nit rendi la ñuy def nga jël sa rakk yabal ka ci ñiy rendi nit ñoo xam ne ñoo ngeeg jaasi ñoo ngeeg kano ñoo ngeeg lu ne nga jël sa rakk yabal ka fa ku mënalul dara sa rakk du la mënal dara te yaara garanti sa rakk yaa ngi dégg Cerno dem tubaab bi ni ka tegal lettre bi ci kaw taal bi mu ni ko su ma la ko mënta jox na ma koy delloo loxoog loxo lan ma wax su ma la ko mënta jox na ma koy delloo tubaab bi ni ko indi Cerno jël lettre bi ba muy dellu fekk nag tubaab yi nag ñoom ñoo ngi dem pour jël ci sëriñ bi Cerno bi muy yegg si juste la Sëñ Tuubaa jot julli fajar ba noppi jot ndigalal boroomam ni ko amatoo ndigal dellu ci biir kër gi tukki bi jot na waxtu wi jot na Sëñ Tuubaa delluwul ci biir kër gi te war a tukki jëlul bagage déedéet noonu duggaatu jël bagage bi déedéet noonu la génnee rek naroon dox Maam Cerno Birahim moo ko dabak bagage yi ak fas bu ñuy wax awnullahi Sëñ Tuubaa ni tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen Ismaïla kuy dem police bii rek bu la wooyee da nga naan ñaanal leen sëriñ boo xam da nga ko woo te booba jamono jooju tubaab yee raw police ngir police gii duñ la rey enquête képp lan lay def tubaab bi dañ lay rendi nag tër Sëñ Tuubaa ni tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen Ismaïla kun ni la am na job ni Sëñ Tuubaa dañ lay nax kun ni la am na fit ni Sëñ Tuubaa dañ lay nax am na ngor ni Sëñ Tuubaa waxul la dëgg dalee na maanaam foo ko Sëñ Tuubaa yu yónni woon moom Maam Cerno Sëñ Tuubaa bi muy jóg di doxali liggéey ba daf leen faa fekk wala dañoo tase ci yoon ba wala ok Sëñ Tuubaa bi muy jóg ba ko ndigal boroom joxee ndigal Mbàkke Baar yi ni ko da ngay génn waxtu yu jot na ma nga fekk tubaab yi ñoom it jóge Ndar di jël si Sëñ Tuubaa ñoo nga daje Louga tundu jeewal fa lañ daje moo tax nga dégg waykat ba naan tisbaaru jeewal gi moo waral màggal gi fa la ko tubaab yi récupéré waaw kay déedéet dan fa daje liy firndeel ni Sëñ Tuubaa moo yóbbu tubaab bi ni ko doo fanaan mun leen sama borom nee na fii laay fanaan foofu ci tundu jeewal ca jeewal te tubaab yi bëggoon nañ mu def waaw Sëñ Tuubaa kàbbar di julli ñaari rakka ngir rek Sëñ Tuubaa Ismaïla li ñu koy waxal nii amul de ku julli mës a ñor la waaw te Sëñ Tuubaa mook tubaab yëpp seen problème du julli waxtu ay sunna la man sëñ bi foofu nag bëggoon naa fa taxaw xam nga boo déggee ñu naan ñaar rakka Ndar yeeg ñaar rakk yi ci biir Ndar baak dégg nga ñaar rakk yi mu julli ci géej gi mais yooyu yëpp boo koy xool nekkul farata ay julli naafila la dégg nga ay julli yoor te kuy bàyyee xel noonu nag julli naafila léegi farata gi moom tabarkalla nu war a mel jërëjëf danaa ca ñëw Sëñ Tuubaa ca jeewal ba mu kàbbaree ñaari rakk tubaab yëpp nelaw fa la fanaan tisbaar waaw ñu xëy suba xam nga boo nekkee ci neenan boo nekkee ci tukki da ngay wàññi ndax Sëñ Tuubaa day wax naan sa borom ku mu may jëlal waaw te yàlla la may wàññi gi kon jëlal nee na képp ku wàññiwul bàyyi nga sunna jërëjëf léegi Sëñ Tuubaa nag noonu mu fanaan ba ñu xëy suba mook tubaab bi soogee ànd dem Ndar Ismaïla Sëñ Tuubaa bi nu yeggee bureau ba ca Ndar Sëñ Tuubaa newul woon numéro 4 numéro 10 la woon te Ismaïla 10 0 ba amul 10 mooy 1 mooy moo tax Sëñ Tuubaa mbir yi moom la ñuy wër de 10 ba mooy 1 waaw mooy 1 ñu tëral ñetti mag ni leen ñu weddi kenn weddiwul ñëpp gëm ñu ren di leen ci kanamu nit ñi ndax booba tubaab bi bëgg na xoqatal ñi ci des Sëñ Tuubaa dagg rang gi xam na ni moom bu sàgganee léegi mu jeex ñu ne fa au nombre de 84 du fii Sénégal rek la ñu jël si ay sëriñ ak Afrique centrale fépp fu tubaab bi dafa jëlee ay ngir Samori du woon sénégalais ngir te mook tubaab bi jote nan kon du woon Sénégal képp léegi bi nekkee bureau ba tubaab bi tëral ñetti nit ñëpp rendi Sëñ Tuubaa xam ni nag léegi moom bu avancé wu léegi ñëpp jeex mu dagg rang gi ñëw numéro 4 ba mu ñëwee kàbbarul ki astafurlaa demu ca tubaab bi boobu fekk na 9h jot ngir it julli yor
ku tëral téye jaasi ngir war la ren di nga kàbbar ñaari rakk benn bi Baqara benn bi Ali Imran 45 minutes la julli xanaa faalewu leen ku taxaw ni dalay rey yow ngay julli léegi pour wàlla Sëñ Tuubaa julleem googu Ismaïla yow sa gee yi nga julli léegi fàtte nga ko man sama tisbaar yi mu julli woon fàtte naa ko julli Sëñ Tuubaa googu mu julli woon ba léegi ñu koy màggal circonstance mu jullee tax ok tubaab bi ni ana mudabbirul umur su Dieu man maa yàlla waaw mag ñi ni ah moom mi koy wax xam nañ du yàlla ñun ñi mi wax xam nañ du yàlla waaye ku weddi dee kay nanu ànd rek Sëñ Tuubaa ni ka kazzabta mudabbirul umur xayut laa yamut xayun laa yamut kuy dundul te du fi jóge mukk ni ka tey yow léegi nga jóge fi say fan du gàtta ci des te Ismaïla booba wax tubaab kat da ngay fen mooy moo gën a garaaw wax procureur da ngay fen de yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa jàppanteeg foofu tubaab yi ñu ni nag kii la ñuy wër Sëñ Tuubaa lépp lu tubaab bi xalaat ci lu mën a rey nit def nañ ko mënta faatu nee na yàlla mii ku ko fi mëstar ku ko mënu rey mënuloo mu fi jële ngir nit dafa waxoon wax ju leer ni woon yonent bi man nafs gi yilif ma ko teel ma ko te ku yonent bi bu gaana kon moom biroon na ko ne du dee leeroon na kan du faatu ngir garanti woon na bakkan bi ba noppi léegi nag magu ndar yi dajaloo ni Sëñ Tuubaa ah yow Mbàkke ku baax nga léegi yow nangul rek amul solo ngir tubaab bi ku mu mës a yóbbu sànk na la Sëñ Tuubaa Ismaïla nee naa la képp kun ko mës tëkkaleel dan lay nax mu bind asiru maal abraari xiina asiru wa dan na la ida huna ka asiru jox ko Ëmba Njaay ma bee ni ko Ëmba Njaay da ngeen a baax rek waaye lii mooy seede ni danaa dem danaa dellu si yow doo fi faatu booba ma nga ndar de départagul Ismaïla xanaa xamoon ni Sëñ Tuubaa lu njëkk muy dem ci géej gi la assuré way juru maam Cerno Birahim soxna Faat Isa ni ka doo yow bis boo faatoo maa lay maa lay yóbbu aljana waaw boo faatoo maa lay yóbbu aljana maa lay taxaw ndax soxna Faat Isa dafa ni ko Mbàkke man de dama ragal bàmmeel mun ko xanaa su ma la ci dugalee di nga ko ñeme mu ni ko waaw moo tax bi fi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ñu ni faatu na mun déedéet nee na moo may dugal ci bàmmeel damaa ngi dund Ismaïla li gën a doy waar ci Sëñ Tuubaa mooy say ñi ñuy wax say wujju yaay ñoo la njëkk nangul ñi ñuy wax say rakk bi nga bokkal benn baay ñoo njëkk raam sukk jébbalu ah ak fiiraange gi ne ci doomu waay kon kooku da ngay xam ni yàllaa ko yónni leneen am nag yenn saa yi boo waxtaanee Sëñ Tuubaa nit ñi li ñuy jàpp seen xel yi day gaaral waaye Ismaïla ak a sore gaaral tey su ma doon waxtaan sa mbaax keneen day toog ni ah man lay gaaral de waaye mbaax gi may waxtaanee ci yow moo koy déranger bu fekkee loolu la xanaa yéen ustaas yi waxtaanee ci télé yi siira xanaa da ngeen di gaaral yeneen yonent yi wax mbaaxu yonent yàlla Muhammad terewul ñeneen ñi baax waaye daf fekk ni kii la yàlla dogal ni moo leen jiite nii la demee Sëñ Tuubaa nag sëñ Bay Jaxate moo ni ku noot gaynde noot segg ak mbëfër dàq ñey mu daw du soowoo ki booy laggal te dem yàlla gis na la ni nga ku lay tëkkaleel ku lay tëkkaleeg bopp ku lay tëkkaleeg maasam nee na xam na ni xel yaa ko mën lewet gee waral ñuy dendandoo waaye noonu la ni te yàlla akub yoneen daa la fi nekk kat te ñoo di sëriñ bi moo di ñoom ku weddi fen nee na ku wax lu dul amul moroom Sëñ Tuubaa ku wax lu dul amul moroom te jël say mbir jébbal ko moom aw ndigalam def ko boroom yàq nga fen rungete gag Ismaïla xanaa xamoo ni bu nee jërëjëf Sëñ Tuubaa nga ni danoo gaaral yàllaa njëkk nga ni danoo bokkaale xanaa yàllaa njëkk bokkaale yàlla xanaa du moo digle ñu sant ko nit bu la defaree dara nga ni ko merci am na wala amul lam yashkurun naasa leneen lu fi ne Sëñ Tuubaa lii nu yor moo nu ko jox di Ismaïla jàmm gi Sëñ Tuubaa nu ko jox xéewal gi ak yaa am yaakaar gu wér ni boo faatoo dem aljana Sëñ Tuubaa nu ko defal waaw lu tax war nu ko wax jërëjëf beneen am mu ni shakartani inda jamii jundika yaa xayra jaarin xan ma kasu indaka nee na yàllaa mu ni njëkk ni ma jërëjëf teg ñépp toog mu ni ma ahmadu jërëjëf yàllaa ko njëkk ni jërëjëf shakartani inda jamii jundika ñu ni ko kokkal la mu ni yaa xayra jaarin xan ma kasu indaka Ismaïla dama lay xamal ni Sëñ Tuubaa waxul ku jébbalu ci man dem aljana déedéet moom boo ko soppee la wax xulubu jumlati alladina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu yàlla def na ni xool yi war a texe dañ may jublu moom sopp ga la wax
xol bu ko sopp Ismaïla xanaa xamoo ni Sëñ Tuubaa nee na walli wi bu ñuy njëkkante aljana man ku ñëw ci yàlla nga may fekk ma toog yajidu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir nee na walli lu mu gaaw bu ñëwee fekk ma ci yàlla ma toog moom Sëñ Tuubaa dafa am benn waykat bu ko mës a way Cheikh Abdou Karim Samba Diar Mbay ni ko ku faatu yaa fay njëkk teew ñu koy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu la ji Sëñ Tuubaa ni ko takraar bamtu ko mu waxaat ko Sëñ Tuubaa ni ko Abdul Karim bul yaakaar ni dama fa dem toog di leen xaar waaye dama fa mës ta jóg xanaa mooy kon yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir nee na mës ta jóg fa sunu borom xanaa kon cuun waaw wax jooju noonu xanaa léeg-léeg tabarkàlla moom la sama gars yi di dégg ba maanaam comme ni Sëñ Tuubaa yàlla waaw wala léeg-léeg ngay Sëñ Tuubaa yàlla gi sax maanaam dañ ko teg fee maanaam taalibe borom Tuubaa laa bon lu la neex def doo julli doo nii daanaa loolu xanaa wax jooju la ñuy dégg ba mu may leen confiance wala waaye Ismaïla ñoo ngi ci erreur taalibe borom Tuubaa laa lu ma neex lay def bu fekkoon loolu la Sëñ Tuubaa ni ay rakkam def leen lu leen neex parce que da ngay dégg ñoo xam dañ naan taalibe borom Tuubaa la du ma julli ñun léeg-léeg sax nga dégg ñu koy café naan jërëjëf Sëñ Tuubaa doy na julli nangam ak nangam loolu dañuy delluwaat ci bindum Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Tuubaa moo ni ca tasawut du sixaar ni ku dul julli waaw nga digal ka mu ni du julli nee na moom boo weddee julli moom dañ lay tëral rendi ci saa si boo weddee julli nee na yow waaye weddi woo da nga bañ ni doo julli nan la digal ñetti fan may la dele ñetti fan chaque jour ñu naan julli nee na ñetteelu fan bi bu nu waxaat nan ñëw tëral la rendi xatit Ismaïla xaa xamoo Sëñ Tuubaa bi ñuy wàcce deram ci digg géej gi di julli booba teggil nañ ko julli boobu julli war a solution amatul tubaab bi nee na la bu julli fi xam nga ni géej xel kenn taxaw di julli lan moo taxoon mu taxaw yàqiin julli wàcc na ko xanaa xamoo ni Sëñ Tuubaa bi mu sànnee der gi ci géej der gi suux na der bi dugg na yàlla gëdd géej gi ni nga taxawal kon tànk yi joxoon dugg déggoo li ma la wax xanaa Sëñ Tuubaa ci boppam moom xalaatul woon sax ni bu sëggee de moom bu sànnee der gi ni der gi dana suux benn gëm-gëm laa moom muy waxtu suñu borom bi du ko mucc mukk en tout cas na julli rek moo tax Seydi Haaji Malick nii bépp nitu yàlla bu ngeen mës a tudd kenn laa ci xam ni mës ta def lu ko astafirullah di fekk muy sama rakk ji Moodu Mbàkke kenn laa xam koo xam ni mës ta def lu ko astafirullah di fekk muy sama rakk ji Moodu Mbàkke tegaat ca ni waxuma wilaaya waxuma dara waaye kenn ki ko raamal muy Mbàkke bu sa man tax na mu doy ma Ismaïla nag Sëñ Tuubaa dafa ni yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na ma Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gërëm na ma Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na ma keneen ku ma gërëmul sa problème la li jamaat te itam sax bu fekkee ci wàllum julli googu Sëñ Tuubaa mosul dëkkee kër goo xam ni moo dàq jàkka ja wala kër goo xam ne moo dàq jumaa ja maanaam firndeel baa ngi nii barki dem boo njaay Masalik yaa ngi dégg kon nag wax dëgg yàlla nag cuun jot na nga gars yi bàyyi xel ne julli yi dégg nga jàkk yi ñu koy tabaxal lépp pour ñaax mbokki taalibe yi rek tabaarakallaahu ñu gën a kii ci diine lislaam gis nga Ismaïla ci kanamu Sëñ Tuubaa waaw kenn lan doon xam ni ci kanamu Sëñ Tuubaa du julli muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Cheikh Ndaw Baye Njaga Jóob laa dégg mu ni Baye Cheikh Ndaw moo ni ka Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni ma yàlla moo ni ma yow ak sa waa kër bu ngeen jullee du ma leen ka fay ndax amee lu ma leen ko Cheikh Rafal la ko kan wax moo ko wax Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw wax ko Baye Njaga Jóob Baye Njaga Jóob moo ni Baye Cheikh Ndaw moo ni ko Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni Ibra Fall yàlla moo ni ko Ibra Fall yow ak sa waa kër bu ngeen jullee du ma leen ka fay ndax amee lu ma leen boru julli Ismaïla diine l'islam lan la wàcce alquran mooy texte yi ñu war a suivre Macky Sall lan la indi constitution mooy texte yi barki démb de Xalifa Sall bi ñu koy may grâce décret wàcc yàlla sañ te wàccaat décret bu baax décret wàcc Cheikh Rafa ni ko yow ak sa waa kër bu ngeen jullee du ma leen ko fay ndax amee lu ma leen ko waaye ca la yam yow ak sa waa kër bu ngeen jullee du ma leen ko fay ndax amee lu ma leen ko man bis bu ma neewul Baay Faal bu ma julliwul neew ma ci li Sëñ Tuubaa bëgg te ku newul Sëñ Tuubaa bëgg booy julli na buñ lay suul naa fa teew ak yooyu yëpp mën nga koo wuute de xanaa waaye nag Sëñ Tuubaa yërmande dafa bari ngir noonu yi ka jàppoon yóbbu sax dafa ni salimtu minal a'daa yi ma ngi leen di ñaanal jàmm jéggal na la ñëpp
afawtu an ada ay turran. xam nga Ismaïla bu fekkee yàlla dafay natt ci ay ku jullee ku julliwul kon xanaa kenn yàlla de chaque jour nit def ko lu ko métti yàlla sax dara mënu ko métti waaye chaque jour nit wàcc ndigalam yàlla ak Iblis Ismaïla xam nga lan la ñu jote wuñu ñàkk julli déedéet Ismaïla jote wuñu bañ a génne azaka déedéet Ismaïla jote wuñu aj màkk déedéet nee nanu Iblis bokkoon na ci malaaka yi gën a kawe lan la ñu jote ndigal mu bañ képp defal mu bañ su jootalal kii képp la ñu jote amul leneen yàlla ni lan la wax wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fasjudu aba wastakbara wa kaana minal kafirin loolu la wax dafa bañ wastakbara ku rëy la moo tax man yàlla ma ni kii kéeféer la moo tax Ismaïla ku gis murid yi seen sujjóot gi ni sujjóot nga yaakaar ni dañuy shirk ak yooyu ndax sujjóot Ismaïla de man xam naa ku bañ a sujjóot yóbbu safara waaye xaw ma ku sujjóot yóbbu safara xaw ma ndax dégg nga li ma xam déet Iblis bañ a sujjóote tax mu dem safara waaye kan lan nettali ci soir ni dafa sujjóote tax mu dem safara sujjóot sax moom daanaka juróom-ñaari cër lañ neex naa layal sax ñëw toog sukk sujjóot neex naa layal wax fa dëgg yàlla buñ tegee ñaari bool bi ñu def añ nga ñëw toog raxasu sukk lekk am na bool bu nekk ci ginnaaw boo xam ne defoo ko maanaam sukkaloo bool bi de li ñu def ci biir bool bi ngay sukkal nit ki boo koy sukkal sukkaloo ko li ne ci moom ngay sukkal wallaay dëgg la nga gis ni Ismaïla kon Sëñ Tuubaa ku ko bañ yàlla nga bañ xam nga lan moo tax indiwu fi lu yàlla wàccewul li yàlla wàcce ci yonent yàlla Muhammad la Sëñ Tuubaa ñëw ngir dëggal lan laa la waxoon sànq ni la mission bi lan la beesal diine Sëñ Tuubaa day mu jaddit loolu képp ay mission bi te mu jaddit Ismaïla ku ko nangul safara nga jëm yéenoon ko jàngal bi mu jaddit ki yàlla yónni ci jamono gi ku ko bañal safara nga jëm waaw mu jaddit képp ku ko te Sëñ Tuubaa dafa ni yàlla wooteloo na ma woote naa ak mën a jël engagement am ku ñëw wàcc nga man maa des yàlla wooteloo na ma woote naa ku ñëwul wàcc naa yaa des Sëñ Tuubaa ndigalal yàlla la am ci woote maanaam li ko waroon ak nit ñi moom def na ko wàcc na ni wax naa ngeen dégg jëf ngeen gis bind ba fi moo tax Sëñ Tuubaa ay waxam dafa yombat kii layal bindam ngay dem képp lim bind moom dañ ciy sukkandiku képp moom xanaa danga naan Sëñ Tuubaa li mu wax laa gëmul waaye danañ la wax loo xam ni boo demee looy teg sa bët la yaa xam da ngay gëm baa doo gëm loolu sa problème la yow la engagé yàllaa ngi nii bind ñëpp am nañu nit ci ay golo lañ jóge te moo ne yàllaa bind ñëpp kon ñooñu nanguwunu bind gi tabarkàlla bu ko defee itam bana fi Serigne Touba liggéeyul rek tabaarakallaahu liggéey ba yem foofu bana fi ay kilifa bana fi xalifa ñoo xam ne tabaarakallaahu ñu koy bennal ba biñ yegsee ci Serigne Mountakha maanaam tabaarakallaahu di ko ñaanal gudd fan ak wér léegi xalifa yooyu ñu bàyyi ci yoon wi kenn ku nekk am na liggéey bu rëy boo xam ne tabaarakallaahu def nga ko ci xanaa ñàkkul koo xam ne liggéeyam gën na la marqué ci ñooñu waaw Ismaïla gis nga xalifa yu fi jot a jaar yëpp waaw bi ngay fekkee bu Serigne Saliou Mbacké lay nekk bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu Cheikh Sidel Muxtaar ak bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy yaanal yàlla na fi sax te bi nga ciy ràññee dëgg bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lay ne boobu lañ ci ràññee waaye bi nu ci gën a marqué bu Cheikh Sidel Muxtaar la wala ci gën a marqué waaw kon ndax waaye gis nga Ismaïla maa fi nekkal yàlla warul yem ci làmmiñ làmmiñ sax waru ko wax ay jëf a koy wax xamoo jëf day toxal wax waaw fu wax ja bare jëfu fa neewul sëñ Sidi Muxtaar masaalik gii ngay wax léegi 17 milliards la ci jëf waaw boo demee kër Ngànna ci kees nga koy fekk zeng te def ci jumaa 17 milliards sëñ Sidi Muxtaar laa lay wax ku def ci jumaa 17 milliards xamoo jumaay Touba ban kay tabax sëñ Fallu dafa ni kenn du étage fekk jumaa ji noppiwut Touba yëpp zeng la woon kenn du fi étage kenn du fi yëkkati kenn du fi tabax lu dàq jumaa ji fekk jumaa ji rek ba tey kenn amu ko fa ba léegi Touba sax doo fa gis xanaa étage bu jéem a tolloog jumaa ji déedéet kon gis nga ndono yi Sëñ Tuubaa ni mu demee Ismaïla ak bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ismaïla Sëñ Mountakha
xanaa xamoo ni moom dafa njëkk doon Sëñ Tuubaa lu njëkk muy toog xalifa. la ko doon waaw. ci Poroxaan ku fa ne soxna Jaara way juru Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko yilifoon. Sëñ Muntaxa avant muy toog xalifa yilif na Poroxaan. njaareem ku fa nekkoon Sëñ Tuubaa fa la newoon xanaa xamoo Sëñ Tuubaa bu mu jógee ci géej gi njaareem la ne 15 ans la fa def nee na yonent bee ka gane si bi mu jógee ci géej gi def fa 15 jours bésu yonent bu ne mu weccee ka benn at muy yonent bi def fa 15 jours mu def ko 15 ans. moo waral mu def fa 15 ans moo waral mu def fa 15 ans ba 15 ans yi matee la ñibbi Tuuba. macha allah. Sëñ Muntaxa yilif na njaareem lu njëkk muy yilif muy ne xalifa Sëñ Tuuba kon moom nekk na Sëñ Tuuba lu njëkk muy ne xalifa te Ismaïla Sëñ Muntaxa bi mu toogee ne xalifa dafa wax ju daw yaram ni musuma xalaat ci sama xel musul rëccee sama xel ni dinaa ne xalifa sama xel musu ko rëccee ni Sëñ Muntaxa Sëñ Sidi Moxtaar bu nangu woon ma dolli ka samay fan mu continuer liggéey man ma wuy ji te koo xam ni sama kepp la mës nga ko gis mu toog si Sëñ Sidi Moxtaar ci kaw ci suuf rek mbaxane gi ci suuf Ismaïla Sëñ Muntaxa depuis su kii laa lay wax Sëñ Abdoulaye Mbacké la tàmbalee liggéey mësta tekki laxasaayam moo tax yàlla fay ko xol yëpp wuyul ko Ismaïla Sëñ Muntaxa bi mu dugg see Ndakaaru ba bu muy génn du benn yoon bu mu taw te nawet la te bu njëkk maanaam waa ji dafa comme dama toog ak benn ñag mun ma cuun man dafa am lu ma jaaxal ma ne que lan moo la jaaxal mun ma ku gaañu bésu nawet mu taw ñu ni xéwal la ndax taw na mais ci nawet la gaañu nawet te Sëñ Muntaxa Ismaïla avant muy dugg si Dakar dënn yi ñoo ngi doon rey nit ñi Ismaïla géej gi di lekk waaye bi Sëñ Muntaxa dugg see dégg goo beneen lu ñu wax ni géej gee lekk kii wala dënnu bee rey kii Ismaïla Sëñ Muntaxa dugg seem Ndakaaru ca la Ablaye Wade ak Macky Sall juboo am na wala amul Ismaïla Sëñ Muntaxa dugg seem Ndakaaru ca la julli di yéeféer yi chrétiens yi nangu ñu dugg seen biir église julli Ismaïla ci barke Sëñ Muntaxa la Xalifa Sall libre loolu la yàlla dogal leneen dafa am nag muy bayit boobu lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makaaru ñu ngi koy wax da leeral waaw kay Sëñ Tuubaa dafa ni ci darajey Muntaxa laay dugg see Ndakaaru boobu Muntaxa boobu yonent yàlla Muhammad da ci jublu waaye nag ay waxi Sëñ Tuubaa nag dafa ni kalaamul awliyaa yi la fahmu yu nee na yow xamoo ci dara ngir fi ñoom fan toll di wax yow toll la goof kon moo tax moom booba Sëñ Tuubaa loolu la ci jublu waaye yàlla fayee que lii Sëñ Muntaxa te da ngay xool lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru da nga koy adat 1441 la lay jox waaw 1441 mooy at wi nu ne ci wolof ci gàddaay gi 1441 boobu ci kaw zikran bihi xat kibal makaaru 1368 lay indi 1368 13 la ak 68 yaa ngi may dégg 13 boo ci yokkee 6 19 lay ne 19 boo ci publicé 8 lu muy ne 27 moom la ñu inauguré jumaa ji 27 waaw le 27 le 27 ba léegi bu la doyul dama naan la 1 plus 3 nga ni 4 man la plus 6 nga ni 10 man la plus 4 8 nga ni 18 Ismaïla 18 booy wut da ngay jàpp benn chiffre 8 1 la plus 8 1 plus 8 9 la lay jox mu nga tombé 27e 9e mois te Ismaïla li yàlla dogal mooy dafa nekk ci 27 muharram nekk ci 27 septembre ñaari weer yépp nekk 27. ñaari weer yee tombé. waaw man de ba ma juddoo ba léegi gisuma ko kon déggu si Moustapha Ismaïla leneen la. xewal la. wallaahi. tabaarakallaahu mbokk yi cuun la. macha allah balaa ñoo tàggatoo xam naa dañ koy laji mbir. macha allah ku gis li nga waxtaanee nii xam ne foroo ko. ku gis li nga waxtaanee nii xam ne xam-xam la. nekkul loo xam ne da nga koy dégg di wax. macha allah ñu la doon laaj tuuti rek ci jaaruwaay bi. daara la. wala macha allah tarbiyu la. wala jébbalu la wala lu mu doon. waaw Ismaïla ñun yàlla dogal na ni ay way juru murid la noonu. way juru murid waaw sunu descendance su way jur bu góor ñëpp murid lañ nettali nañu ci taarix ni sunu way juru sunu maam gën a tuddee way juram dàq na fas yóbbul see Mouhamadou Moustapha waaw. Ismaïla xanaa xamoo ni ñun bi ñu nekkee xale taalibe Cheikh la nu woon. yow mii man mii. nga nekkee xale. waaw ngir dama bëri woon tànk Tiwaawan lool. Ismaïla ba ma juddoo ba ni ma toll nii gàmm ñaari yoon laa ko mës a rate. waaw ngir sama waajur bu jigéen fa la dëkk. ndeysaan.
waaye yàlla dogal bi ngay gimmee ki ma njëkk yóbbu Touba sam benn wayjur bu góor la muy sam papa moo de maa ngi koy nuyu de passage waaye bi loolu amee ñu bëri nee nañ murit ñun élève lan woon dañ doon jàng tubaab waaw tubaab Ismaïla sunuy classe yi paye lañu mës a jël ngir terminal S lan waroon def waaw ñi jàng xëy na xam nañ li ma wax yàlla dogal ñun ni problème kayit ngeen am dootu leen jàng ñu teg fa ñàng ma dem daara ja booba nag fekk na ñun nag suñu wayjur suñu wayjur bu góor mooy ki ñu tudde dafa mës a bëgg ci ñun alxuraan Ismaïla koo xam ni sa benn sët bu ne 15000 francs nga koy fayal ci weer muy jàng alxuraan yàlla dogal bi nu paree ci alxuraan dem di jàngi xam-xam Ismaïla ngir wan la ni xëy na lii yàllaa ka namm ci ñun góor gi ñu doon jàngal xam-xam dafa ma daan wax naan ma bis boo dawee dama lay jël si ndax lim séentu woon ci yow wallaahi te booba man tàmbali wu ma wax fenn naan ma bis boo dawee danaa la jël si xëy na booba moom yàlla dogal na ni mu gisoon ni xëy na lii dana ñëw maa ngi koy nuyu de passage muy Serigne Mbaye ak Diop di rakk ci Serigne Mor Diop ñu ne Ndar xam nañ ko bu baax a baax. tabaarkalla macha allah sa yoon ci Serigne bi kana. sama buntu ci Serigne bi wax naa ko sànq di Serigne Abdullahi wa Xadim Rasulillah nga xam ni ma nga ne ca Ndar kooku dama ciy taxaw Ismaïla man gis naa kilifa gu ne. waaye kilifa mosuma yéeme ni moom ni ma yéeme ba tey wallaahi Ismaïla kooku maanaam yàq-yàq àdduna wala ay jamono gi demul sax ci xelam ba muy faat waxtu gëm Sëñ Tuubaa lool bëgg yonent ba mu jeex tàkk ragal yàlla nag amu ci yamuwaay kooku Ismaïla mooy wax Sëñ Tuubaa nii nga xam ni Sëñ Tuubaa lay wax yonent bi nga xam ni yonent bi lay wax yàlla nga xam ni yàlla lay wax ku ne mu jox la sa wàccuwaay Ismaïla am war ma ci nit bëgg diine lislaam bëgg xasida yi Ismaïla kooku ngay dem wut benn xasida fàggoo ko 300 nga dem mu jox la junni paas xasida gi nga koy jox rek moom nga dem jox ko xasida gi mu jox la junni paas xam na li nga ko jox kon koo koy Cheikh Abdullahi wa Xadim Rasulullah di sagu Ndar di sagu diine macha allah ñu ngi koy ñaanal mu gën fi yàgg lool te gën a wér tabaarakallahu mi ngi noonu waxtaan wi amoon na solo lool ñoo àndoon ko Cuun bëgg Bamba émission bi nga xam ne mooy safar ak fa tabaarakallahu safar ak di macha allah émission bu am solo di am ci Talibe TV kon bu ko defee balaa ñoo tëj rek ñu bàyyi Serigne Cuun bëgg Bamba incha allah mu tàggatoo. waaw Ismaïla xanaa di santaat bu baax a baax ngir sant dañu war Serigne Baye Jaxate dafa ni lu dul sant gis naa ko muy mooy bu rëy te gis sant muy may yu rëy te doy nii nee na ku mayam ya rëy cantam ya rëy te ku cantam ya rëy faaw ndool la mu daal di rëy Ismaïla yàlla dafa ni la in shakartum waaye mu ni bis bu ngeen ma weddee mbugal mu taratar kon yàlla na te ku santul da nga weddi ndax ñaar am sant ak weddi Sëñ Tuubaa nag ni jamaata bayni wa bayna shakirin ni faraxta bayni wa baynal kafirin yàlla boole na mag ñi sant tàqale na mag ñi weddi looloo waral màggal gi màggal gi du leen lu dul sant di ci woo ñëpp ngir lu baax du doy ñoo ngi leen di woo ci ngëneel ngir Ismaïla màggal gi Cheikh Serigne Moussa Ka dafa ni ku màggal demam nga aj nga umra nga ziyaare nga te am nga yool ba kon di woo ñëpp xam naa surtout nag man waxuma murid yi koy woo Ismaïla Tijaani laay woo ak xaadir rek laay ni kala dinaa la ki yéen yàlla moom ko dinaa la dalal jeex na ñu dem màggali santale Sëñ Tuubaa yàlla kon ñu bàyyi mbokk yi mi ngi noonu tabaarakallaahu kon bu ko defee comme ñun ñëpp ñu ànd rek dem macha allah sant waaw bu ñu sant yàlla dolli ñu la in zakartum la azidannakum tabaarakallaahu ñun ñëpp rek macha allah ñu buubu dem Touba sant ndax tabaarakallaahu xewal gi ñëpp a ko bokk comme ni ko Cuun waxee mbokk yi mi ngi noonu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar